lu ma ñor loolu lu ma bëggoon a wax te bëgg nag nga bàyyi ci xel bu baax te débat ci. lan la waxal ba jàmm la rek. jàmm la. waaw. ci Fatou Ndiaye la concerné maanaam. xar yi ñu ngi def loo xam ne lu dangereux la te bàyyi ci xel. mooy lan dañuy jël photom di coller image di def comme si dafa ëmb wala am na doom ba moom génn na ci sax ba mu bind na commentaire na ci ne xamoo leen lii ngeen di def. lu may Fatou Ndiaye ban mooy jabari Bastion. waaw naan li ngeen di def xamoo leen lan la may def ci sama xol bàyyi leen li ngeen di def waxal ci loolu nit ñi bàyyi loolu ñuy def di ko collage ak comme si am na doom wala dara moom ñaan na yàlla am doom kon nañu bàyyi loolu baaxul. baadoo la rek gis nga sénégalais te kat ñi koy def baadoo la rek te ñi koy def ay xale yu ndaw la ñuy doon am connexion ñaar fukk wala toog ci taatu buntu këru jàmbur yi di capture wifi di jël ay photo yi jàmbur di ko monter di ko wax lu ko naqari te xale boobu xale bu baax a ngi noonu Fatou Ndiaye moom xale bu baax xale bu gore xale bu nangoo sëy baa xam nga ni bu jëkkëram nee ti so mun yaxamukallaa billaay dëgg la de bu ko yàlla booleeg bastuun mii maa dem ba këram fekk ko fu muy sëy ci weeru koor gi passé bi nee salaamaaleykum Fatou bërët la def dem tànk ndox tabarkàlla dama laaw la tet li ma gëj a gis may la ndox ba pare sukk toog ci sa kanam xaar la nga naan ba màndi xale bu baax kon yéen loolu ngeen di def xawma lal ngeen ciy gañe man bu dee ay vues ngeen ciy gañe vues yi bu fekkee da ngeen koy lekk wala da ngeen koy naan wala bu dee abonné ngeen ciy gañe wala bu dee abonné yi da ngeen koy lekk wala da ngeen koy naan wax leen ci am na loo xam ne rafetul de te koo ëpp di bokk mën la koo jëw te gis ngeen yooyu ngeen di def noonu yu ñaaw yu salte yu bon yooyu ngeen di def barke Seydina Muhammad yow mi koy def moom mën naa wóolan pëcc ba këpp ci sa kaw te yàlla waxul kenn dara metti na te ñaaw na tamit man nag bu ma doon Fatou Ndiaye man naa koo conseil ndax sama jabaral ndax jëkkëram sama xarit la dama naan ko toogal nga toog bul bindati bul waxati bul faaleeti sénégalais li mu gën a bañ mooy maanaam mu wax la dara mu xam ne naqari na la mu xam ne génn nga bind bu mu bindati bu mu waxati bu mu naqarlooti bu mu faaleeti na toog ci biir këram sëy toog na mu war a toog jàpp njàmburam waaw kay dan lay toog ba nga sës waaw kay fekk yaa ngi laal ñëpp foofu yaa ngi laal ñëpp yaa ngi laal ñeneen yaa ngi laal keneen ak keneen te moom dafa am jomi boppam am na fulla am na fayda wax dëgg yàlla waaw jërëjëf nañ bàyyi loolu rafetul parce que kenn du ko jiitu ci mbaram loolu rafetul jërëjëf ak ban kaa bu sooba yàlla da ngeen maa bëgg dugal waaye du ngeen ma dugal du ma ci wax lu ëpp de numéro bi 77 la 164 56 30 164 56 30 du ngeen ma dugal de bu sooba yàlla day li ma xam laay wax lu ma xam li ma xam laay wax de réew mi neexul lu ma xam laay wax kon man kay dara rawuma kaay baax na kon man maa ngi fay baax na am na koy woote allo damaa def téléphone bi ne pas déranger allo tonton Ismaïla. waaw na nga def. maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm bu baax am na kaa bu la rëcc. ban kaa la. Beauty Family Hair dañoo tarawalis tapalapaan léegi am na groupe bees tàq bu génnee bu baax. kuy biti ta kan mooy biti lan. kuy lekk lees yi rek si TikTok. kuy kooku yow. kuy kooku. allo. allo. waaw. Ismaïla Mbaye laa jàppoon laay woon ci kaay.
Ismaïla Mbaye ngay waxal. waa Ismaïla Mbaye. xam nga nit ñi lan lañ lay wax Binta. waaw. Spalle bi ñu demee ci compétition bi. waaw. nit ñi dañu nekk Amérique dañoo nekkoon foofu di ko xas naan waaw moo ngi nii bàyyi Amérique ñëw Sénégal nekk ci dëkk yi di yalwaan. Binta ni leen nag Fallou namul États-Unis ndax lu mu mën a am États-Unis mën na ko am Sénégal gi mu juddoo yaroo fi. dëgg la. États-Unis boobu ngeen ne nekkee woo leen fa lu dul livré ak di yàngoo ak di raxas nag ci restaurant yi. loolu de moom la man kon damaa soxna si damaa bàyyi man kenn dootuma dugal damaa bàyyi fi damaa jub màggal gi moo tax waaw. loolu la nag kaa bi. l'essentiel candidat am na wax jum ci wax joo xam si ni dëgg ju wér péng la lu mu mën a am États-Unis mën na koo am Sénégal gii. dëgg la. ndax Sénégal nit juddoo na fi yaroo fi màggee fi tekkee fi mel fi nu ne. après jéggalu nga leen sax leen damaa meroon rek. waaw parce que man ku fas sama jëkkër damay mel sama jëkkër. waaw kay loolu moom dëgg la waaye leneen li mu di wax yëpp man kenn du ma dugal damaa jub màggal. màggalu Serigne Touba gi dama koo jub. waaw kaa bi loolu la woon. loolu rek la woon baax na. ak kan 77 la 164 56 30 gis nga bébé Binta man xale bu ko naw laa man xale bu ko bëgg laa parce que neenka ni ñu génn rek xas borom këram wala wax borom këram lu ko naqari mu génn tabarkàlla taal téléphone am fas yéenee jëlal borom këram revanche man dama bëgg xale bu bëgg borom këram man dama bëgg loolu man j'aime bien sama xol bi dafa sedd guy bi ma ko gisee tabarkàlla xale bu ko naw laa xale bu ko bëgg laa te xale bu ko bàyyi xel la action boobu mu def loolu dafa rëy gis nga nit dafa xale bu jigéen bu nekk ci këram di sëy amul lu dul borom këram kon laaw la cat yal na la yàlla lafal cat musal la ci musiba ak lépp luy lore bàyyi laa ak sa góor bu baax googu yàlla am na ko mën na ko te yàlla na ko def ci barke Seydina Muhammad barke alxuraanu karim sama xol sedd na président Macky Sall dañ koy ñaanal yàlla guddal fanam ba lii muy wut bii muy wut yàlla defal ko mu am ko ci barke Seydina Muhammad ndax Sénégal la dëkk fi la juddoo fi la màgge fi la yaroo fi la amee li mu am fi la yoree réew mi waaye fi la liggéeyee réew mi kon tabarkàlla bu taxawee tabarkàlla ni day laaj àddina bi Macky nag man li ma naqari rek mooy Nations Unies bii muy laaj maanaam dafa wane ni dafa am lu mu wax maanaam wax bi mooy Macky dépassé nañu li dépassé na yor Sénégal dépassé na yor Amérique dépassé na yor Russie dépassé na yor France léegi moom fan la toll mu yor àddina bi loolu doo nga ma ci naqari nag yëfi na moom loolu danga ma ci naqari waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla incha allahu rabbi te dina ko am de parce que Dembo Ndiaye bi may pousse TikTok bii ba mu yàgg daj ci photo Cheikh Mouhamadoul Mountakha daj ci vidéo Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu naan ko li ma dese ci kaw suuf ci àddina bokk na ci may wét di sàbbal sama borom di la ñaanal yàlla di la defal jàmm loolu xalifa Serigne Touba kum ko wax yow rëcc nga àddina ak àllaaxira te Macky dafa yàgg joxe cër liggéey réew mi barke Serigne Touba Mbacke dox jàmm wax ndànk dal ndànk te ku mu gis teral la sagal ñépp ku mu am mu sagal la kooku nag wax dëgg yàlla mënoo ji gerte ba pare bëgg a am ñebbe mënut a nekk c'est impossible kon ñoo ngi koy ñaanal yàlla di féliciter Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na lu rëy Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na lu rëy li mu def l'histoire di Thiénaba président Abdoulaye Wade bi mu génn ci réew mi génn bu rafet boobu bi mu fiy dugg si Macky Sall nii la ko recevoir woon président Abdou Diouf bi muy génn ci réew mi bi muy dellu si waat ci réew mi Abdou Diouf ñii la ko recevoir woon te Abdou Diouf ana lan yan mettit la tegul Ablaye Wade li mu dugg ci kaso bi laataa muy yor nguur gi kenn xamul nu mu toll li ko Abdou Diouf def ci ay mettital li ko Abdou Diouf def daj li mu daj ci kaso Sénégal yi daj ko fu nekk kenn xamul nu mu toll keroog bi Ablaye Wade jëlee réew mi yaayi Abdou Diouf la njëkk a seeti ci Louga déggoo ma de bi mu jëlee réew mi
yaayi Abdou Diouf la njëkk a seeti ca Louga yaayi Abdou Diouf nelaw noppalu yaayi Ablaye Wade dem Louga dëj ko Ablaye Wade dem Louga dëj ko moo tax Sénégal yàgg naa ki baax yàgg naa ki yu rafet yàgg naa maanaam tabarkàlla koo mën nga jéggal ko Macky Sall ñëw Ablaye Wade génn ci réew mi génn gu rafet keroog bi muy dugg si waat ci réew mi jeefe naa ni Serigne Mountakha moo leen dajale ca Massalikul Jinaan boole leen mu recevoir ko recevoir bu rafet boobu kon loolu du ay caaxaan kon nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom tamit ñëw jaar foofu recevoir Macky Sall ci lu rafet loolu kon laaw la cat maa ngi fay live bi dama doon entraîner rek tabarkàlla doon leen waxit namm naa leen doon leen waxit aussi ñu ngi jëm màggal Touba ñu ngi jëm màggal Touba ànd ceeg benn jus bu ñuy wax jus Ismaïl di jus bu neex tabarkàlla ma bëggoon nag tabarkàlla yéen ñëpp kenn képp ku ñuy seetaan bu bis baa bu màggal gaa